bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa jahala hadhihi alqasida hindahu li wadi'a wa jahalaha hinda jami'i alfusaha'i albulagha'i badi'a fi jumada thaniya sidna xasida bi ci weer wi la ko bind ci jumada thaniya waaye dafa wax ni yàlla defal na ko mu di ab denc foofa ca moom defal ko itam ca fusaha iya albulaga ña nga xamante ni bii dañoo nekk ay transmetteurs yu éloquent waaw foofa itam mu nekk fa création waaw maanaam bu ne alfusaha il bulaga bay ba nga tàmbalee ci yonent yi ak awliya yi ak nujaba yi alfusaha albulaga alfusaha albulaga mooy ñi nga xamante ne bi les éloquents waaw les transmetteurs du message de Dieu foofa ba dee en création la fay doon foofu waaw xam nga ba demee ci ig fi ni mi ngi ni antal badi'u lazi banat bada'i'uhu xuttal bada'iha di bil ajri yàlla jaxantu xalbi wa lisani wal jasad wadi'atan liman hamani han hasad madda liya tawhidu rabbil wahidu فلسوى أنه يمال الجاهد أعطاني الله به ديوري وكان لي بالنية الخيور ديني إيمان بذي الوجود من كان لي بفضله والجود الله موجود قديم ضاخي مخالف للخلق ذو اتباق أذكره بقول خير باللسان وهو غني واحد يعطي الحسان لقنني مزهزه المعاني ذو المعنوية وذو المعاني ثبت لليقين ذو النفسية وخاد للخراج ذو السلبية الله لم يلد ولم يولد ولم يحتاج لشيء وكفاني منزلا نحني التبشر والجنان ولي طاب العمر والجنان يقودني لله حب الله وحب ذكره وجند الله هديتي هدت لساني والجسد والقلب والكافي كفاني الحسد مدالكي تقول في كل شهر قبلها وبعدها وجعلني بها صادقا في كل شيء عبدا له خليلا حبيبا له في كل شيء قديما برسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في كل شيء آمين يا رب العالمين mbokk yi tey lii li ñu ci teg rek bi ñu defee xasida bii ci jumada taniya bi li ñu ciy teg mooy fàttali waxoon naa fi ca gannaaw ni ko tedd ki awraad yëpp wérdi yëpp da ko boole daf ko ci wérdu maxuus ñu war a jàngat loolu day wane ni moom fédérateur la bu boolekat la ndax l'islam day benn almuridiya bi ngeen dégg nii maanaam lu ngi mel ni rek nga fekk ab dëkk nga xàll aw yoon wu jëm ci dëkk waaw maanaam almuridiya maanaam am ngir la moom du yoon am ngir la ndax dafa darale moo waral bamb fépp gi waaye léegi ci maturité ak hauteur ak esprit de dépassement maanaam fi ñu toll nii bu fekkee jël nañ ak daanukat teg fee indi xel ak dëgg mooy ku tedd ki moom da daan joxe wirdu xaadir daan joxe wirdu tijaan jamono nag dafa toll foo xam ni fi ñu toll nii sama classe gi daanukat yi daanaka am na ci ñoo xamante ni bii dañuy ignorer téere boo xamante ni bii Alaaji Maalik ko bind wala Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wala keneen te loolu ak daanu kate la waaye bu fekkente ne mën ngaa lire journal mbaa mën ngaa lire livre boo xam ne ko bind dafa atte science rek la gëm nga nekk un intellectuel di gëstu nga xam ne téere bu nekk ngay lire waa léegi même boo dee murita même boo dee daanu kata itam jarul téere yooyu nga xam ne ci yàlla la ñuy wax ci yonent bi ci l'islam jarul ignorer du tee nga gëm li nga gëm du tee nga xam ni Sëriñ Tuubaa yemut ak kenn waaw waaye nag
jamono dafa toll foo xamante ni bii faw ñuy wax dëgg waaw nga ne murit nga ba noppi man ngaa liirub journal man ngaa lire benn livre boo xamante ni bii ku gëmul yàlla moo ko bind koo xam ni dafa ate science la gëm waaye nag téere boo xamante ni bi bu dee lu jëm ci l'islam nag moom téere keneen moom duma ko xool duma ko déglu su ko nit di waxit duma ko déglu man gis naa ay tijaan yoo xam ne dañuy jàng jës bu ñoom daaw góor gis naa leen ñuy jàng jës bu ay yu demee noonu moo tax loolu itam faw ñu ci yee nit ñi de waaw faw ñu ci yee nit ñi c'est très important ku tedd ki moom dafa boole ñëpp waaw dafa boole ñëpp bu ñu fàttalikoo radee laa wax nu Cheikh Abdoulahi al Ahad ci diplomatie mos na wax ni murit xaadir tijaan ñetti doomi ndey la ñu yoo xamante ni bii ki dafa xeereer kii xees kii ñuul ñaare nañuy fàttali ko waxi mag ñi su ngeen gisee nag ñuy wax lii maanaam fi jamono tolloo tax waaw moo tax nag noonu dafa bokk suñu liggéey noonu nag fi ñu toll nii ñaare des fois ku tedd ki dañuy jëlal daanukat ji beral nu ko nii waaw ba noppi ne indil nu dëgg xel tegal nu ko nii maanaam jamono bu nekk ak ni ñuy doxee fi ñu toll lii may wax nii jamono moo ko laaj waaw wala ñuy wax ay dialogue islamo-chrétien nangam ak ci nangam nanu wax dëgg gi fii waaw nanu wax dëgg gi fii